ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم لمن له amoon waaye mel ni dafa am beneen mbooloo moo xamante ni dafa sosuwaat bees wala beneen mbooloo moo xamante ni dañoo ñëw fekk mbooloo mu doon dox ñëw tàbbi seen biir ànd ak ñoom liggéey booba léegi nag buñ ànd ak ñoom liggéey booba doxalin bi dina gën a changé dina gën a soppeeku bëgg nañ mbooloo yi nga xamante ne ñoo ngi foon buur ñun ñu fawx leen fawx googu nag dañ ci am ay gis-gis yu bari ay doxalin yu bari yoo xamante ni bëgg nañ ko ànd ak mbooloo mi yëpp buñ bëggee fawx ñu ne buñ bëggee kawe ñu ne bokk na ci nag waxu Sëñ Muntaxa yi nga xamante ni yaakaar naa réunion bi passé maa ngi ko doon ishaaraat lu bari muy maanaam bu ñuy ñëw ci mbooloo mi jikko yi ak xel yi dañ koy bàcce kër ga lu am solo la ci mbooloo mi ànd ndax yaakaar naa Sëñ Muntaxa université bi mu taxawal ñi mu dénkoon liggéey bi muy wax ak ñoom bokk na ci kàddu yi mu leen waxoon loolu mooy jikko yi ak xel yi fii ñu fi toog nii ci mbooloo mi kenn ku nekk am nga sa jikko boobu léegi nag jikko yooyu ak xel yi dañ koy bàcce kër ga ñëw fi ngir liggéey Sëñ Tuubaa donc loolu bu amee mbooloo mi amul fu ñu mënta yegg jikko yi ak xel yi mooy lan kenn ku ci nekk am nga sa jikko joo xamante ni moo ko wanee ci mbooloo mi rek musiba am kenn ku ci nekk yor nga sa xalaat bu ñaaw boo xamante ni xalaatu seytaane la mbooloo moo dem am na fa bu ñu ñëw nag kenn ku ci nekk bu muy xool li ñaaw ci diw mu ngi def lii diw lu tax mu wax lii diw lu tax muy doxee nii diw lu tax muy soloo nii diw day gistal rek diw li muy def gëmu ci dara yu mel noonu xeet yu mel noonu xel moo koy def te xel moomu xelum seytaane la ndax seytaane day jël nit ki léeg-léeg di ko xalaat loo xalaat yu ñaw yu rafet yoo xamante ni ba mu jàpp ne moom moo ne ci dëgg ndax fi mu toll nii bu dee prestation kuréel yi yaa ngi gis ku ci xool diw la may def bu dee wax ji yaa ngi dégg diw na may waxee lam ci jublu te maanaam lislaam dafa wax ne nit ki saa bu defee ab jëf wala mu wax ab wax bu fekkente ni dafa am fukk yoo xamante ni dafa négatif am benn rek bu baax dangay jël bu baax bi xalaatee ko gisin bu rafet bàyyi fukk yu bon yëpp kon nit ki warta ànd ak nit ki mukk di gis ci moom ay sikk yi lu mu bari mu gis ci moom jàpp ne benn bii rek a baax na jël boobu te bàyyi bon yëpp kon buñ fi ñëw xel yi ak jikko yi foofu ñu bako kër ga buñ ñëwee liggéey Sëñ Tuubaa kese tax ñoo jóg kenn du ci loroo te jàpp naa ne képp koo xamante ni bokk nga ci fédération bi mucc nga àdduna ak àlaxira li tax ma wax nag mooy maanaam dañuy jàngale àdduna suñu biir doxalinu àdduna ak taalibe lañuy jàngale suñu biir waaye dañuy jàngal suñu diine ndax préparé nañ ay nit ñoo xamante ni ay boroomi xam-xam lañ ñu màcc ci diine ñoo xamante ni danañ fexe incha allahu rabbi ba saa buñ dajeetee kenn ku ci nekk boo ñibbi nga yóbbaale dina bu tooy maanaam ci sa diine diñ fi jëlee loo xamante ni boo demee dina la mën a jëriñ lool boo ko appliqué bu fekkente ni ci doxalinu àdduna am na ci ñoo xamante ni daara di doxee ñu mel ni Sëñ Xaadim Gumbalaaj Sëñ Murtada Fall Mawul Xayat ak gaa yu mel noonu Sëñ Cheikh Gueye bari nañ fi Baye Cheikh bari nañ fi lool ñoo xamante ni daara di doxee ak ni ñu war a tarbiya nit xam nañ ko lool ñooñu nag dinañ fexe ba ñoom seen biir ñoom ñu njëkkee loola na xam ne doxalin bi nekk ci ñoom ñu nekk ci kaw ñoom ñi nga xam ñooy kat yi kenn ku ci nekk ci ñun boo royee ci loolu rek ñi nga jëriñ ci àdduna muy ak yar moom daanaka mën naa ne texeek àdduna la ak texeek àlaxira ndax ni ko suñu Basiru Xelkom di waxee yàlla moom kenn du fa yóbbu ak yàqu nit ki moom boo yaruwul ci àdduna doo jëriñu fii doo jëriñu fale kon dinañ fexe ba yar googu ak pas-pas boobu fédération bi dana ko nampatal ci mbooleem ñoo xamante ne ñu fédération bi danañ fexe ba amuk taalibe danañ fexe ba amuk xam-xam te ñaar yooyu mooy àdduna ak àlaxira boo amee ak taalibe di nga mucc ci àdduna boo amee xam-xam te koy jëfee di nga mucc ci àlaxira te xam-xam bu ñuy jëfee nag loolu li na koy may mooy bu fekkente ni waxal nañu suñu diine dañ xam ko ba noppi d'abord
dinañ gis ñi nga xam te ñoo nekk ci kaw muy cat yi dinañ ko pratiquer seen biir ñu gis ne ñu ngi koy dund ñu leen di jéem a dabu ci loolu ndax sëriñ bu mag bi day wax ne bu fekkente ni da nga bëgg gaaw a yegg ci yàlla jël yoonu yàlla faw nga ànd ak benn taifa maanaam benn kuréel boo xamante ni da ngeen a bokk pas-pas mu koy wax ci xuqa léegi nag maanaam kuréel googu moo nekk nii kuréel googu ni muy gaaw a yeggalee ci yàlla mooy damay gis sëñ Cheikh am pas-pas boo xamante ni dama naan kii du ma mën ci lii du ma mën ci lii waaye nag kii gën a jëriñ ci fédération bi ba ma naan mucc nga mooy ki nga xamante ni bu fi ñëwee li ma wax da koy def muy jikko yi ak xel yi da koy bàcc kër gi ñëw ngi liggéey Sëñ Tuubaa dongo ku ko ci def di nga mucc fii ak fële koo xamante ne nag boo fi ñëwee yaa ngi xool li ñaaw ci diw mi lii lay def nangam ak nangam boo xoolee day mel ni looloo waraloon biñ mujjee réunion ñu ne woon bu ñuy ñëw bu kenn sol benn déguisement na ñëpp sol kenn ku ci nekk loo am fi mu toll nii xamee woo waa Asna Xadim bi ci mbooloo xamee woo waa Majmahun Nurayni xamee woo waa Maawul Xayaat ñun ñëpp xamee woo ci kenn fi mu toll nii dañoo jaxasoo ci biir bëgguñ ñu niroole ñu ne waa Asna ngi ne wala waa Diwa ngi ne loolu dañ firnde bennoo gi gën naa firnde ci bennoo gi mooy sélection bi nga xamante ni def nañ ko tey te gis nga man njiitu njàng mi sax ci biir daaj yi may daaj da nga gis ni sëñ Ousseynou na nga koy jox muy daaj sëñ Talla sëñ Murtala sëñ Jibi Fay sëñ Ngiraan ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci biir te nekk ay jàngkat kenn ku ci nekk joxalante wàccuwaay sa biir muy doxin bu rafet boo xamante ni loolu ak jàngale lañ ci jublu wane ne bennoo gu ñu woote suñu biir lu dëggu la bennoo gu ñu woote lu dëggu lay doon kon loola dañuy ñaan mbooloo mi yëpp ñu royee ci doxalin boobu xam ne ñëwuñ fi ngir ak caaxaan ñëwuñ fi ngir puukarewu ñëwuñ fi ngir bëgg leen gis ma ñëwuñ fi ngir lenn ni àdduna dañ fay ñëw ngir ànd liggéey Sëñ Tuubaa ànd mbuur li nga xamante ni loolu moo fi manqué woon ñu am ko ndax dëkk yi ci kaw yëpp boo demee Thiès boo demee Dakar boo demee Kaolack boo demee Touba ña ngay dox boo xamante ni li leen ko may mooy ak benn kon ñun suñu jëm bopp bu ñu bëggee loolu ñu am ko faw ñu nosu comme nii bennoo xam naa nag li ci des ay addil la yoo xamante ni ay exemple yoo xamante ni dañ koy jëlee ci alxuraan ak ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxu sëriñ bi ndax duñ fi dajale mbooloo mu toll nii wax leen bennoo lañ bëgg mel ni bennoo googu ñun suñu xelum bopp la waaye bennoo googu yàlla dañu ko digal yonent bi digal ñu ko sëriñ bu mag bi nga xamante ni moom lañ yaakaar yi tamit digal ñu ko kon loola dinañ fexe ba jukkil leen ci ay exemple yoo xamante ni da ngeen xam ne waxu sëriñ bi la waxu yonent bi la waxu suñu borom bi tabaraka wa taala la xam naa ku mel ni sëñ Seexuna day jël kàddu daal di wéyale loolu daal di leeral loolu ba mu leer ci bopp mbooloo mi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم asalaamaaleykum